94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal seen actualité bala ñu dugg ci actualité bi dañuy nuyu sunu mbokk naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaban bik fi 94 Walf Sénégal kayfa haal bi xeer mi ziyan alhamdulillah marhaba voilà ba tey rek ñu ñëw ci politique gu Sénégal rek ak niñ koy defee fi ñu tolloog waaw kay ñu gis benn député boo xam ne nii xam ngeen ko muy Amadou Ba mu wax ju am solo te wax bii mu wax nii mat naa bàyyi xel te sénégalais yi tamit war nañoo xam ne Sénégal réew mi voilà war nañoo corriger voilà politiciens yi ñun sénégalais yi ñooy nekk ci ginnaaw député yi nga xam ne yàlla ubbi na seeni xel te dañuy indi ay loi yoo xam ne ni buñ ko waxee sénégalais yëpp dañ cee war a ànd mooy lan loi yi mu wax nii mooy fi mu toll Sénégal dañoo war a dépasser maanaam bépp maire boo xam ne yaa nga féetewoo fa nga féete woon ña nga àndaloon bu ñu wàccee ngay roñaat sa ay bagage di dem fekki ka nga xam ne nii moo toog bees voilà maanaam yow da ngay doonu maire ànd ak koo xam ne nii dafa nekkoon ci pouvoir bi ngeen nekk ci pouvoir bi voilà pouvoir boobu daanu ngeen jël seeni bagage mepp seeni bagage dem ci pouvoir bu bees bi ngir lan ngir lu ngeen lekk wala ngir lu ngeen amee ay privilèges loolu dañ ko war a woote ci assemblée nationale ay loi la war a doon yoo xam ne nii askan wi yëpp dañ cee war a ànd ñu woote ko parce que fi mu toll nii tamit wax dëgg yàlla politiciens yi ni ñuy fowee voilà ni ñuy fowee seenu askan dafa yomb trop parce que loolu bokk na ci fawee caw askan nit ki lu mu mën a am yow ko nguuru nga ba wàcc def ngeen li ngeen war a def mais yow continuer nekk ci leneen bàyyil ñi nga xam ne dañoo ñëw bees ñu xool ba xam ñoom luñ mane bu leen yàqal mais yéen chaque jour saa su nekk da ngeen di def li ngeen def ngeen après bu seen pouvoir daanoo ngeen demaat ci beneen pouvoir ngir noos ngir def non loolu wax dëgg yàlla dafa war a gaaw Amadou Ba lii da ngeen cee war a taxaw dafa war a gaaw parce que maire yeeg ñenn ñi nga xam ne ni voilà nguur gu bees la ñuy bañ a gis voilà dañuy nekk ci nguur ba nguur googu daanu ñu meebaat seeni bagage demaat ci geneen nguur doo di sonal nit ñi te amuñu xam-xam amuñu benn compétent ñoo tardé réew mi moo tax kon loi yooyu comme assemblée nationale lañ koy wootee sénégalais yi dañoo nekk ci seen ginnaaw ndax lépp luy protéger Sénégal pour askan beeg yooyu noonu ñu bañ a nekkaat ci yoo xam ne ni voilà amuluñu benn njariñ loolu yéen a ci war a taxaw yéen ñi nga xam ne yéen a nekk assemblée nationale te yéen a am majorité bi te yéen la sénégalais yi àndal moo tax yenn loi yi bu leen ko xaar lii dëgg la du pour ñi fi nekk tey de pour ëllëg ñeneen ak génération parce que dafa am loi yoo xam ne buñ ko xasee wote pour ñi fi nekk pour en cas ëllëg ñeneen ñi nga xam ne dañuy ñëw bu ko defee ñu mën a xam bu baax a baax ne voilà ku bokk ci nguur gi boo paree boo daanoo jeex na demal nga seeti leneen loo def leneen a ngi fi mais politique rek day métier mais ñoo xam ne daal du ñu nangoo bàyyi politique mukk parce que ñoom amuñu métier quoi voilà ñoo xam ne amuñu métier voilà fu tooy rek ñu dal mais loolu c'est pas normal loolu baaxul ci am réew loolu nag mooy indi yëpp ndax Sénégal yi dañuy gis loolu noonu voilà mu metti leen mu dem ba maanaam dañ koy bëgg a faj te duñ ko mën a faj voilà léegi li ci des mooy yéen ñi nga xam ne daal yéen a nekk ca assemblée nationale ba woote leen loi yi nga xam ne nii moo gën ci Sénégal parce que sénégalais yëpp bëgg nañ façon loi yi boo xoolee yeneen réew yi nga xam ne dañoo développé maanaam boo fa demee pour nga gis maanaam politicien boo xam ne ni day wax day nekk ci pouvoir bi bu pouvoir boobu daanoo mu demaat ci beneen pouvoir bi loolu doo ko gis ci tubaab yi doo ko gis ci réew yi nga xam ne dañoo développé parce que loolu dañ koo wootee dafañ koo woote assemblée nationale maanaam am na ci réew yoo xam ne manifestation yii sax duñ ko def parce que dañoo egg foo xam ne ci ak mat dañoo egg foo xam parce que wax dëgg yàlla fii ñu nekk nii fii ñu toll adduna bi daf koo romb daf koo weesu ñun normalement heure bi dafa waroon a fekk ñuy nekk di wax voilà wàllum santé bi fan la toll voilà wàllum dund gi voilà wàllum pétrole beeg zircon beeg gaz bi voilà réew mi nan lañ mën a def ba ñoŋ di dem di koppi ji ci tubaab yi di indi di defar suñu réew ñun dépassé politique mais parce que lii problème bi mooy politique bii niñ koy defee ak ñenn ñi niñ koy defee nga xam amuñu xam-xam dañuy làqute ci ginnaaw politicien yoruñu xam-xam yoruñu dara dajale mbooloo dong loolu du xam-xam loolu dong la ñuy def moo tax ñoom nag loolu la ñuy def te duñ bëgg a bàyyi loolu politique lañ bëgg a def muy métier ndax amuñu métier te loolu baaxul voilà boo nekkee politicien da ngaa war a am métier boo nekkee maire da ngaa war a am métier boo nekkee ministre da ngaa war a am métier boo nekkee député da ngaa war a am métier lii dong moo ñu yóbbee lii yëpp moo tax Sénégal tey ji moo ci amee défaite Sénégal moo ci amee problème
parce que wax dëgg ay nit ñoo xam ne fu tooy ñu dal loolu kenn du koo xamut loolu moo yàq réew mi voilà bu fekkoon am nañ xam-xam sax voilà am na lu ñu mën a voilà mais boo leen falee poste duñu liggéey xamuñu lu ñu war a liggéey li nga leen jox xamuñu ko voilà lenn donc lañ ca xam nañu fayeeku di noosa ko gundaandaat di dem ci réew yi nga xam ne ñoom dañoo taaw am fulla ak fayda développé seen réew defar ko ba mu baax ñu fay dem di fa noosee suñu xaalis dañ mën a toog ci suñu réew mi defar suñu réew voilà moo tax daal wax dëgg yàlla Amadou Ba li mu wax noonu Sénégalais yëpp dañ cee war a ànd yéen waa Assemblée nationale am na loi yoo xam ne bu gënee si Sénégal woote leen ko mu gaaw parce que lii kenn xamul lu muy nuru voilà ñoo xam ne moom bu ñu nekkee ci pouvoir bi bu ñu wàccee rek voilà ayo ñu dem fekkiwaat beneen pouvoir bu bees ñu nekk ca quoi loolu tamit wax dëgg yàlla dafa yomb trop voilà yàlla nañu yàlla dimbali voilà yàlla nañu yàlla yërëm